jërë ngeen jëf mbokki Sénégal mbokki bitim réew asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu bonjour bonsoir nuyu leen ci suba si fay leen ci ngoon gi yéen ñi koy seetaan lamb actualité lamb te di ko suivre ci télévision bu mag bi nga xam ne moo di Bawal TV jeudi le 13 août ci atum 2020 combat bi doxoon ci diggante Lac Rose ak ki nga xam ne moom moo di Moussa Ndoye amoon ca ndam combat bi doxoon ci diggante ma Garga Mbossé Moussa Ndoye ñàkk ca ba tax sunu lamb xëy di xam le ne kii di Moussa Ndoye daal ku ñu war a jàppale la ku ñu war a dimbale waat la ngir mu mën a évoluer dellu si waat fi nga xam ne moom moo di place am waaye ki nga xam ne moom moo di Ablaye Diop ak ki nga xam ne moom moo di Gine Thiatou Nguéweul ñu fekk leen ci xëtum sunu lamb ñu xam ne daal ñu war a jàppale lañ ay espoir lañ yoo xam ne espoir yu war a dimbale lañ yoo xam ne nii ñoo nekk foofee ca Yoff ngir ñu del si waat seen place waaye combat bi dox ci diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne moom moo di Gouye Gui Abdou Diouf ak Sa Thiès ñu xam ne combat yooyu daal combat de kuru la dansé la combat yoo xam ne nii daal ñoom VIP yu géej waaye am nañ ko mu nekk ay dansé ci ñoom waaye ki nga xam ne nii moom moo di Tapha Tine nekk foofee nga xam ne moom moo di ca écurie Bawol mbooloo ñu xam ne Tapha Tine écurie booba la mu am ci bilan ñëw na lool te it soof na lool moo di 5 combat 1 victoire ak li nga xam ne moom moo di 4 défaites moom la écurie booba am écurie Bawol mbooloo waaye combat bi dox ci diggante contre Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne moom moo di Gris Bordeaux Eumeu Sène ak Bombardier sunu lamb xëy di xam ne day combat yooyu combat la yoo xam ne yu ñuy nettaliwaat lay doon ay combat de l'histoire lay doon waaye combat bi fi jaaroon taxoon ci diggante ki nga xam ne ni moom moo di Gris Bordeaux ak ki nga xam ne moom moo di Modou Lo 31 juillet 2016 ca stade Demba Diop combat boobu te Modou Lo mu joon paat ki nga xam ne ni moom moo di Gris Bordeaux sunu lamb xëy di ñu ko dellu si waatal waaye ba tey ci xëtum raccord ñu fekk fa ki nga xam ne ni moom moo di Gouye Gui muy xam ne combat bi dox ci digganteem ak ki nga xam ne moom moo di Reug Reug day nar naa am lu ko bett ci ak dundam combat bi mu jël ci digganteem ak Gouye Gui lu ko bett la ci nar a am waaye ki nga xam ne ni moom moo di Franc ci 3 gala yi nga xam ne jot na koo bëre jàpp nañ ne daal am na ci lu toll ci 7 millions virgule 750 mille francs loolu la gagné ci combat yooyu waaye ba tey ci jalgati lamb ñu fekk fa champion yi nga xam ne ni ñoom am nañu combat ñu toog takk seeni masque foofee nga xam ne moo di ci jalgati lamb di sensibiliser ñi nga xam ne ñoo di seeni supporters amateurs yi ak ñi nga xam ne ñoo bëggee lamb te di ko bëggee ñu naan bër bu yeboo kat ñu wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di supporters yi suñu fans yi ngir sensibiliser leen ndax ñu mën a bëre ndax lii di corona bi kat bu fi jógewul duñu bëre de ñoom bëre ñoo ko xamal ku ci mel ne Modou Lo Eumeu Sène ak ki nga xam ne ni moom moo di Ama Baldé ak Lac de Guiers ak ñoom Gris Bordeaux ñoom ñooñu ñëpp nga xam ne am nañ combat ña ngay sensibiliser de seen bopp day sensibiliser seeni supporters ak seeni amateurs di wax ne day lii di corona bi bu fi jógewul ñoom duñu bëre yéen ñi koy seetaan lamb actualité lamb te di ko suivre ci télévision bu mag bii nga xam ne moo di Bawal TV du ne kenn bu ma topp waaye ku jooy dëpp la ko dalee Thiès Xombal Pambay al tundangal mag sew kabak la ñaar kër daama kër seer jàll njaareem jàll ndula patar kër bi Yacine Sambe Ngewel ak Sambe Kool jàll ba dalak Daaru Xafoor dugg biir Touba siyaare sëñ ba dellu si waat jërë ngeen jëf